seetal fajar nag jot na ci dëkk bi comme nuñ koy defee saa yu ne ci këru Samba ak Hadija. man de sama jur bi jaaxal nañ ma ñoom ñax bu tooy rek ñax bi bu xawee wow tuuti sax duñ ko laal ñax bu tooy rek ripaas noonu duñ ko laal waaw baax na noonu la sama bernde gosi bi neex na tey moom jarul sax may añ reer rek laay def waxoo non tey moom jarul sax may ñibbisi di añ mun naa bàyyi ba guddi ma doog a ñibbisi te gosi tey bi man xaw ma loo ci def mais dafa neex tey dafa neex gosi bi kat bu neexul ñu laaj ma ko ak yéen laa ko defaree ndax yaay sama xol. Cerno Gayni yaa ngi waajal dinaa la namm de. yow kay xam nga ni man fu ma toll yow laay xalaat xam nga yow da nga am lu kenn amul parce que góor ñu bari dañuy daw di dem di liggéey di dem ak a ñëw waaye man fi ma toog lay xalaat suba ba ngoon xam nga yow da nga am lu kenn amul sama berne waay yow daal toogal rek nga xam ni foo toll xam ni sama xel mu ngi ci yow. te gis nga bëccëg bi yépp su ma toogee jàkkaaroog jur mi samay xar sama xel mi yépp ci yow lay nekk loolu kay xam nga ne kenn amu ko waaw yoonu jàmm. Samba nag ndékki na ba pare tàggatoo nag soxnaam si tegu na ci yoon bi fas yéene def liggéeyam mooy sàmmi ji juróom. soxnam sii di Kajja pare na lim doon def gàddu na soowam fas yéene ko jaayi ci koñ bi comme nim koy defee saa yu ne. tey nag egg na kër maam waaye maam dafa am xibaar bu mag bu mu ko war a wax. Kajja tey moom xibaar bu mag laa la indil dafa am benn association bu ma woo ñoom ñoo ma jox butéel bii 10 litre la nag nee nañu fii ak weer saa yoo fi ñëwee nang leen ci defal soow ba mu fees. maam li nga ma wax ni moom neex na di 10 litre fii ak weer man nga xamante ne sama soow bi da doon des duma xam sax nu ma koy def. likal alhamdulillahi rabbil alamin. Kajja man de tey caakri laa defar te moom laa fas yéene reere tey moom duma jënd 200 300 nga may jaay tey soow caakri bu neex laa na ma nga baal ma de sama kosam bi jeex na kër maam la jeexee moo tax ma ne xaaral ma jaar rek yëgal la ko ndax xam naa ni bés bu ne dangay jënd soow. Kajja nag bi mu jógee këru kiliyaanam bii di Faatu ci la jubalee ci kër Papa Assane mu dal di koy wax lu xew mu ne ko soowam bi jeex na bi mu waxante kooku ba pare nag ci la demee ci kër kiliyaanam yépp mu yëgal leen ni que soowam jeex na waaye tey bésu mbégte la waroon nekk ci moom ndax kat 3 waxtu rekk la def mu daldi jeexal
soowam da doon xëy suba ba guddi di wër ci koñ yi pour mun a jaay waaye lii la nekk di xalaat. man de li metti na ma xaalis bi ma perte ci client yi ma waroon jaay soow. ci noonu tamit kiliyaanam bii di Nogay ci la egsee ci këram daal di koy laaj soow. salaamaaleykum Adja jox ma 2 fukk soow dama bëgg na nga defaral ma sama pot bi ba mu fees. Nogay ko sama amul soow bi jeex na. waa loolu moom nu mu mënee nekk xaaral ma ñëw ñibbi sama. léegi xam naa li ma war a def kosam bii dinaa fexe ba jaay ñëpp. bi ëllëg jotee bi mu demee barat soowam ba pare nag ci la daldi ut sunguf meewam boole kook ndoxam daldi ko ciy rax. ci noonu nag la Kaja daldi amee soow bu ëpp 2 yoon bi mu doon am. ci la eggee kër maam mu daldi koy jox. bi mu paree mu daldi dem ci kiliyaanam yépp mu daldi leen jox soow ba soow daldi koy dese. lii de yéex naa koo xalaat bés bu ne 2 téeméer laa doon jaay léegi damay jaay 4 téeméer te soow baa ngi ni des na. salaamaaleykum waa Kaja xanaa tey nag am nga soow dafa mel ni soow laay seen nii de waa jaay ma ci 100 francs. wallaay am na tey moom Nogay doo mer moom. bi semaine jàllee nag Kaja comme ni mu koy defee saa yu ne gàddu na soowam fas yéene dem jaay. mu ngi njëkkee kër maam nag comme ni mu koy defee bés bu ne. allo loo wax ni loolu musuma ko naanee ndox. waa Kaja léegi mu egsi léegi mu ñëw waa dinaa ko ko wax. jeex man de tey li ma lay wax lii diis na ma torop. sa papa Assane moo ma woo léegi nee na waa association bi woo nañ ko. gis nga sa soow bi biñ ko njëkkee yóbbu ba def seen analyse ci gox yi ñu nekk yi yëpp seen soow bi moo ci gënoon baax ñu tànn la nag. bi mu demee nag ba mu am 2 fan bi nga indee soow bi ñu demee defaat beneen analyse ñu gis ndekete soow bi dañ ko rax. ci noonu nag la ñu jëlee li ñu la waroon jox ñu jox teg ko ci beneen nit te gis nga loolu million lu bari lañ la waroon jox. maam bul eggali. ñu jox leen gétt bu bari teg ko seen kaw te ab société bi nga xam ne day defar soow pour ay xale yu ndaw yuy juddu moom lañ fi naroon def ci suñu dëkk bi te loolu doon na doon baax ci xale yi dëkk bi yépp doon nañ ci doon mën a liggéey. Kaja yàqal nga sa bopp. ay waay lu ma duggal ci lii ay waay lu tax ma bëgge woon dama doon dox ba sama tànk yépp pënd 2 téeméer sax duma ko am. yàqal naa sama bopp yàqal ñépp lii de duma ko wax Samba. ay waay million la wooy million ya. ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen ñu seetaan di leen jox ndig daje nag ni mu gën a gaawe. salaamaaleykum mbokk yi man mi janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo. moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom bu ko kenn jël di ko def ci benn réseau fekk amul autorisation. ñun nag ci waa autorité compétent yi wax nañ leen ko képp ku ñu gis nag mu koy def dinañ la dénoncer.
ñun nag pour bégal leen rekk moo tax ñu jóg lépp loo leen soxla ci kaw ñu mën ko boo leen ñu ko waxee ci commentaire yi dinañ leen ko defal ñu ngi leen di nag delluwaat di leen ñaanal une bonne et heureuse année 2025